salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bismillah set ñu ngi rafetlu bu baax a baax commentaire yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci suñu page YouTube bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax seen laaj tamit yi nga xam ne yéen a ko ci laaj soobee yàlla bu ci mënte am rek soobee dinañ ci poser question ñëw sëñ bi ak si nga xam ne soxla ngeen ko. di leen wax ne rek adresse moom moo nekk fële ca cité Aliso bi nga xam ne moom moo nekk ca Golf Sud boo ñëw ba si jumaa ji rek mën nga ñu woo ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo la ñu jotu rek mën ngeen ñu envoyé message WhatsApp. lu ci mënte am rek sëñ bi soobee yàlla dina leen tontu ci laaj yi nga xam ne soxla ngeen ko sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee mbirum loo xam ne dafa bëri fan yii yëpp ci rajo yi saa su ne ñu ngi koy wax nit ñi di ñëw si yenn émission yi di ko wax. muy koo xam ne dañ ko naawtal. waaw wàllum naawtal nag doon na mbir moo xam ne nit ñi dañ ko yombal xam nga ñaari nit yu jote nit diw jote naag diw rek nga dugg ca ne na jóge si place bi ndax nitu problème nga jël la ngay jël def. jox ko pëcc mu daw wala nga jël la ngay def jox ko jaan mu topp dexe rek di dox. nit ka dem yow léegi nga toog jàpp ni loolee ndam la te fàtte bés ba nga xam ne moom la mooy bésub saar xam ni moom la ruu yëpp di jóg. yaa ngi dund de waaye naxoo kenn sa bopp ngay nax. loolee nag nit ñi ñoo ngi koy dund ci biir place yi ci biir marché yi ci biir kër yi. am ñoo xam ne miraas tax nañu naawtal leen. am ñoo xam ne miraas tax nañu dof loo leen am ñoo xam ne miraas tax nañu génnee leen dëkk. am ñoo xam ne ñu ngi Europe gii foog ñu ñëw fa yóbbu seen bopp fekk dañ leen a naawtal ku yoroon place di def ay chiffre d'affaires ay millions par bis. waaye tëb rek génn yow luñ la wax nga ni tuuti. dem commencé waat à zéro. la nga doon am fii mënoo am loolu xaaj bi. te da ngaa àgg lépp takk. booy lijjanti këyit mu métti bu ñu ramassé sa nit war koo def yow doo ci bokk. xeet yooyu nga xool ni nit ki tey ji lu bëree bari nit ñaa ngi koy xëccoo te ajuwu ko woon te wallaay bëri na nit lu muy xëccoog moromam foog ni bu ci jotee mu gën ci moom fekk gënu ci moom. dama ko fee wax suñu benn gone ma ne ko soxor amul njëriñ ndax ki soxor mooy ki gën a def ci nit waaye yow kii wërsëgam bu nekkee ci genre ak Paul ak Mendy ak Soma wala nangam ak nangam yow sa wërsëg nekk ci Moodu Faatu Anta Kumba ñooñee. kañ la ñaar ñii di daje ba ilaa yow mi diini ma ngi mel ni kii jëm penku kii jëm saw. du ñu mës a daje kon nag nit ñi yu bëree bari nañ ko bàyyi am na nag nitu fitna yoo xam ni buñ leen naawtalee si bërëb du ak coxor. xam nga nit koo xam ne tey dafa nekk fenn. nekk ñëw ci koñ fekk koñ ba kenn musu faa def lu bon koñ ba nit ñi jàkka ja lañ tal dem julli ñëw mu ñëw rek samp ab baaram jàpp ñàmbam ay nit ñi di fa ñëw di fa naan sàngara di saw si ngeen jégal ma ci kaat ci taatu miiru jàmbur wala lu ni mel. nga jël la ngay jël wisal ko ci bunt bi mu ibbi rek découragé bëgg lu dul jóge fa kookee defoo lu bon. waaye da doon yàq nit kuy yàq la nga jëlee ko fa dégg nga ak nit it koo xam ne dafa nekk tey ji si bërëb tey di tooñ. waaw di def yenn yi dégg nga wala nekk ci bërëb. indi fa yoo xam ni dëppoo wut ak bërëb bi dégg nga am nit ñoo xam ne tey jii dañuy ñëw luyee këru nit di fa def yoo xam ni jaaduwul dégg nga luyee kër nit ba noppi di fa def yoo xam ni ñaaw na yaa ngi yàq kër jàmbur yaa ngi yàq mbiru jàmbur léegi mu bëgg nag nit ko génn mu génnee ko fa dégg nga yooyee dafa bari waaye nit ki na nga ànd ak civil am na nag ñoo xam ne dañuy luyee nit ki ba noppi di ko tooñ. ndax tey mënoo luyee nit ki ba noppi nga bëgg nag léegi li muy def biir appartement nga bëgg koo xam wala li muy def biir këram nga bëgg koo xam dégg nga
bëgg ko cee contrôler loolee du sotti dégg nga waaye jox nit sa alal wala loolu fayu la ba noppi respecté wul sa location kookee boo ko génnee sa kër defoo lu aay da nga ko génnee sa kër balaa moo yàq sa alal waaye daal li bon mooy nit ki defu la dara lu ñaaw ba noppi nga bëgg koo jëlee ab bër du sotti da ngay gis kii wujju la kii nangam nga naawtal kee mu jekk saay rek dem am ñoo xam ne dañ leen naawtal def li ñuy def ci piccub géej mu daw dem géej ñu naan diw de dafa génn tëb rek génn kër gi dem toog géej fekk toogut géej moom dafa liggéey ndey mooy téye nit ki de waaye ñu ci bëri sóob si ndox mi lañ leen defoon liñ leen defoon ki ñu sóob si ndox mi dee kenn du xam fu ñu dee ñu leen wërtaleen a gis dafa jóge marché de moom ba mu tegee sóob bi la pare la daw dem ci géej gi am ñoo xam ne dañ naan la ba mu moom dafa sangu rek sol yére rek génn ba tey ñëw am ñoo xam ne ci àll lañ leen koy def ñu génn dem si àll wi di wër ba mat dab leen ñu dee fa kenn du ko xam dégg nga yooyee léegi dafa bari ba kenn xamul lii mooy lan dégg nga dañ koy def xale bu ndaw di ko def da nga gis koo xam ni day nekk ci kër doon xale moo tax gis nga bayre jigul ndaw dégg nga bayre jigul ndaw moo tax bu ma gisee ñenn ñi yenn gone yu ndaw nga ko exposé ñëpp di ko gis man dama naan kii waajuram dafa xamul wala moom ci boppam xelam dañ koo yeddu ndax yenn yi aju gis nga gone am na foo xam ne da nga ko fay yemale dina am nag lu ma la may loo xam ne képp ku ko jëfandikoo yooyee yàlla mën na la cee muccat dégg nga ak buñ la ko mësee defit dootuñ la ko defaat bi ma lay njëkk a jox mooy faatiya falax ak naas gis nga boo yeewoo suba nga jàng faatiya ñetti yoon nga tufli raay sa xar kanam nga jàng falax ñetti yoon tufli raay sa wetu ndeyjoor wetu càmmoñ jàng naasi ñetti yoon raay ko sa wetu càmmoñ boo noppee nga jug taxaw jël sa tànk ndeyjoor teg bisimilahi ba dëgg ba jël teg sa tànk càmmoñ ne bisimilahi sigin gigit xool ba jugal dem ay naawtal ak dañ koo liggéey mu jàpp ak jug naa ci moom ak jóge na fi yooyu yëpp da ngay xool ba rek dana dem ba nit ñi di la tam waaw lii ma la jàngal nii man dama koy def waaw du ma yeew te defuma ko te yii képp ku koy def man du ma la jàngal man lu mu dul jëfandikoo waaw kon képp ku ko jëfandikoo nii ma la ko waxee faatiya ñett nga raay sa xar kanam te faatiya gis nga ñett yi ku koy raay sa xar kanam da nga am leer koo xam nit ñi duñ la ko mën a misaal te nit ñi xamuñ loolu ñetti faatiya nga yeewu rek suba nii jàng ko rek raay ko sa kanam ñaawal ba mel ni bukki waaye da ngay taaru yàlla mooy def ci yow leer dégg nga jàng falax ñetti yoon nga tufli sa càmmoñ nga jàng naa si ñetti yoon nga dugg tufli sa ndeyjoor gis nga loolu boo koy def sa waxtu julli bu nekk ku yéeme ngay doon waaw mag ñi nag dañ ciy teg salaatu faatiha ñetti tufli raay seen ndigg doo manqué ngóoramu ala yooyu doo yéeme torop mag ñi dañoo baax ba dañoo fees del seen dara du hasard seen dara du hasard kon yooyu na ko nit ki jëfandikoo boo utee bu nekkee koo xam ne jàngut ndax daf ciy bari leene kooku dama koy digal lu yomb day wut poudre fetal moom lay wut moo xam benn yoon sax la koy def ci semaine bi moo xam bu ko neexee mu def jeudi ba jeudi mu diwoo ko poudre fetal la jël gën koo dëbb ba mu gën a nekk sunguf mu koy boolee diwu yaram mooy diw yi ñu diwee yaram moo xam diw koko wala diw limon wala diw mooy diw yi rek dégg nga diw yi ñu diwee yaram lay jël jaxase ko batti ko ba mu jaxasoo bu kiiwee mu def ni mu diwoo ko gis nga cat liggéey bu bon du mën ci moom dara waaw lu doy waar laa lay jox dégg nga ku ko jëfandikoo da nga am tawfiix dégg nga cat wala liggéey ak ay nawatal yi da koy dékk rek waaye du ko gis moom dégg nga léeg-léeg nit dëkk ak nit si kër muy dagg ay yéreem ak yu kenn xamul bu nekkee da ngaa bëgg nag ki ko dagg am daraam lu néew yi mu amee ay loxo yu bëy boo xam ne heure bu demee ñëwaat muy loxo buy néew yi rek da ngay ut matt kutt manaan matt kutt ngay wut kutt yi nekk si xaj jërëjëf bu xaj bi nag dafa dangereux bu xaj bi tey mën nañ cee ray sàcc te mu dangereux léegi da ngay ut boo xam ne ci fas nga ko génnee ci fas boo ko jëlee ci fas nga ray ko fi nga xam ni moom lañ jël bu nekkee bu xaj bi rek a fa sës nga jël ko waaye ki jël moom sa yéen ki ko fa dagg moom dina ko réccu bay bëgg a dee de waaw benn kutt rek nga ne ko ray ko fa dana ko réccu di waaw
ki nga xam ne moo dagg sa yére wala mu dagg sa kii foofu noonu mu ko daggee rek nga ne fa ray fa kutt loolee du ko jariñoo de te loxoom dana néewi même boo jëlee guro gu xonk nga jël ko dëbb ko def ko sungu jël kaani boolee ko bati ñu jël ko rek nga ne ko fa tàyyi taqal ko fa fiñ la ko jëlee ki ko jël kay pare na ci jàmm tey ma ngi prison subaa ma ngi régler problème beeg waaye jàmm moom du ko am loolu dafa danger waaye yow yërëb jàmbur waxaale woo jëndoo soloo simmiwoo laa nga ci ut ba cay dagg bay yóbbu am ñoo xam ne dàllam am na ci gone goo xam dafa mënoon football nee na ma daa yeewu dàll bi mu doon sol ñëw fekk ñu defal ko ci yoo xam ne moom dafa tiit ay woo ko ma ko def du lépp la ñu mën a wax dégg defal ko ci ba tey jii mënul dem dara si football bi te léegi asa léegi waa kaay ma jox la soxor ñoom mbokkam yi def loolu heure bii bu fekkoon moom dem na Europe mu ngay football ñu koy jël si club yu mag yi ba mu toll fenn ay Sadio Mané ñu fu ñu toll ci football man xaw ma football lu bëri waaye Sadio Mané xam naa ni am na ci dara dégg nga mu toll foofu mbokkam yooyu du leen teral du leen jëndal kër diw laa bokk ak du fierté fu mbokkam yi demoon doon ñaan jabar wala ñuy wuti dara dana yomb kii de doomu bàyyi diw la wala doomu ndayu diw la dana yombal ko ndax diw ñëpp xam nañ ko dañ naan ko baax la buñ doon wuti soxna sax buñ fa tuddee diw rek ñu kii leen doonte football jaruta ndamoo dégg nga waaye fu nu demoon tey dinañ leen jagal te moonte xañ nañ ko seen bopp gis nga benn nit nga yàqal ko foog nga ni yàqal nga waaye génération entière nga yàqal yow ci famille même ba ci sëtam sax mën nañ koo bàkkoo ba tey waaye yàq nañ xale boobu avenir affaire na léegi mënatu ko te jamono jooju bañ ko koy def xamaguma soree gu ma xamoon naa nag asa mais man ak moom sexuñu woon yooyu dégg nga waaye daf ko mënoon doonul mënantu daf ko mën waaw kooku buñ ko bàyyi woon rek mu dem bañ koo def yooyu te teel gëm ay ñaan loog yooyu dégg nga moo tax sama benn Samb ku baax la ndeysaan maa ngi koy nuyu gëj naa ko dégg gëj naa ko Samb ku baax ndeysaan nee na ma football su ma daan dugg damay jàpp ba pare duggaale ak njàpp bés bi moo ko defut laa amee problème u jeune waaw moo tax xale yu bari ñu ngi leen di yàq si yu ñàkk fay te ka leen ñu yàq da leen yàq ba noppi toog gën a torox ka ñoom yow yàq nga doomu jàmbur torox nga sa dara doxut te football baa ngi am lu ne waaw ba ngi am lu ne tey nit ñaa ci yàq seen xam nga loolu sa biir kër ku ko mën a def ku dul sa mbokk amul kenn ko du ko def yooyu boo koy fàttaleeg sax da ngay découragé kon yàlla na yàlla barkeel amiin nit kooku buñ ko bàyyi woon koñam sax dañuy tedd koñam sax ñëpp koy tedd inchallah waaw waaye nag yàqal nañ seen bopp sax la wax ku ñu lu waaye def boppam ku ñu nawtal mam boo ñu dem mun na ñëw si yow inchallah rabi ñu dindi ko nawtal inchallah mbokk may ñëw kay xam nga ni moom du ñëw waaw am ñoo xam ne nag nawtaluñ leen reewandee képp moo leen jàpp waaw mënoo dem sa kër far nekk fa ay weer ñëw man am naa ci cas amoon naa ci cas xam ni dafa nekk kër gu nekk fa ay weer waaw sama xarit a ko takk ndaw si nekkoon fa ay weer sama xarit bi ñëw wallaay bu ma la tuddaloon bàyyam nga ne xam ko sama xarit bi ñëw expliqué ma ne ko mën na retour moo tax politiciens yi ku leen di ñëwee man damay jaaxal faaw nga am doom ju la teg fin na waaw yenn cati buy dajaloo ci yow ñu wax ci yow faaw nga am doom ju la sonal dégg nga yooyee na ci nit ñi bàyyi xel kon na nit ñi di sangu waaw di sang seen njaboot ndax njaboot bul ko gis di mu judd doon nit ku ñuul yow daa am ngay milliard rek mu commencé di tubaaba non oui non ça va bul def loolu nay sangu nay dellu maam dégg nga reenu xay yi nay saf waaw fa lañ toll nay saf ku sangu nga sangu ku sangu dina sangu waaw mais ni ku jotee ak Balla Gaye doo am jàmm fu la neex dugg di rafetlu émission bu baax a baax di wax ñii dañu seetaan adresse moo nekk fële cité Aliou Sow si boo ñëwee boo ñu woowee ci numéro muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñu woowee incha allahu rabi dinañ la jël si di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam